asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulillahi alladi qad satara mahaibi wa kaana lii wan nashara subhanahu rabban kariman jaada liya bima li shukrihi qad qaada. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa daara sopp Serigne Saliou Mbacké seen mbokkum donga Abdourahmane Sarr moo ñëwaat di leen nuyu di leen ziyaare di sant bu baax ci groupe bi te xam ni ñi ngi déglu interview yi fi jaar yëpp kenn ku ne li nga fiy wax ak di ko bind ñi ngi koy liir di ko gis di ci bég bu baax. ñi ngi jégalu bu baax nag ci yéex a ci gëj a dugg gi fan yi waaye dari li ko ñenn ñi di waxee naan déglu gi moo dàq loolu damay dal léeg-léeg di xool li nit ñiy bind ak li ñuy jàllale di ko déglu day gën a neex léeg-léeg waaye mbooleem waxtaan bu fi jaar rek déglu nañ ko. tey nag di talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru mars weeru février ñëwaat nañ ci waxtaan ci xasida yi muy ñetteelu waxtaan wi. ñu ngi mel ni bi ñu mujjee wax ñi ngi doon wax ci melaw jàngkatu xasida ak ni mu war a mel te dañoo wax ni rek talaata bu jot ñu waxtaan ci xasida yi seeni njariñ yiñ mën a def ci doomu aadama bi koy jàng ak ki koy xeeñ ci jëm ci. bu dee àllarba ñuy waxtaan ci xasida yi nees ko war a jàngee ak ki koy jàng nu mu war a mel ba ci eer yiñ koy jàngit dina am yenn ci yoo xam danañ ko ci leeral bu soobee yàlla. mu mel ni liñ doon wax rek ci maanaam xasida fi mu mën a yóbbu nit ku ne xam na ko lu rëy la ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yàlla mi boromam moo njëkk a sant ci xasida yi mu defal da cee sant. sahittu bi anna allaha qattiya saakirun nee na seere naa ni suñ borom ci boppam sama mbind mi da cee sant. daa di wax ni yaskuru zal arsi azim xattiya bi durrin nazim wan xaadali sirrun azim min lawhihi wal xalami. nee na yaskuru dana sant zal arsi borom arsh al azim mi aji màgg xattiya sama mbind mi bi durrin nazim nga xam aw way la woo xam daa mel ni wurus ci biir loolu suñ borom wamatal na ko sirrul azim ci ali wa lawhul mahfuz ak xalima ga sirru ba ca ne. kon comme yàlla mi nga xam ni moo bind ñëpp moo njëkk a sant ci xaside yi ko Sëriñ Tuubaa defal yonent bi bëgg ci malaaka yi bëgg ci ñu xam ne xasida yàlla ak seytaane ay contraire lañ maanaam suñ borom lépp lu mu am rek seytaane day nekk négatif bi day dàqu. moo tax mu ne waaye sama xalima fu mu jógee rek seytaane day daw. iza katabtu aw qaraxtu hërwala iblisu fawran mahaman taqawala. nee na saa su ma bindee mbaa ma jàng seytaane waqet daw lay def. mu daal di wax ni saa xasidaam dafay jeqi xolub ñi yenu aras. hëjat xasaidi qulubal amala al arshi wa huwa busarun lil kamala. nee na saa su xasida yi day jeqi xolub ñi nga xam ni ñoo yenu aras te ñi yenu aras juróom-ñetti malaayika lañ yoo xam ni sëñ bi indi na ko ci mawaahibul xuddoos wax ni kuy ko mokkal ñooñu juróom-ñetti malaayika yooyu ku mokkal seen tur bala ngaa dee kër gi nga am àjjana suñ borom dala koy wan. muy amma allazina yaxmiluuna arsha fa addahum xaaun wuqiital batsa fa dat wa yaa ilu wa dat fa yaa ilu wa sat fa yaa ilu wa at ma yaa ilu wa kam ka yaa ilu wa sam ka yaa ilu wa sas ma yaa ilu wa zanja yaa ilu mu ne xaafizuha laysa yamuutu abada xatta yara wastal jinaani maqahad. mu ne ku ko wattu ñoom juróom-ñett ñooñu ko xam seen tur bala ngaa dee gis kër gi nga am àjjana. léegi Sëriñ Tuubaa nee na man saa su ma bindee ñooñu seen xol yi day jeqatu ndax mbégte. iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabahat malaa'iku tibaq. nee na saa su ma bindee xaras day jaayu malaaka yi nga xam ni ñooy déy la yenu juróom-ñaari asamaan yëpp malaaka yooyu yëpp dañuy sàbbal. kon ku ne xam ne xasida dooleem fu ko waay nat weesu na foofu. dellu wax ni saa su ma bindee sama xasida day bégloo yonant bi
da koy bégloo yasurru ahmad al makin xatti lladi lahu rukun waaw fariha xayrul bashari bi xattiyal mubassiri waaw dafaat ni fariha xayrul mursali bi xattiyal muassali yooyu yëpp mi ngi ciy leeral ni saa su bindee rek yonent bi bég na ci mbindam bi mu ngi koy bindal yonent bi da cee bég lool. kon xasida maanaam fi mu mën a yeggale nit ñun murit jàpp na ni ñun moom xasida mooy sunub cër ndax doole gi mu am Sëriñ Tuubaa suñ borom da koo nangul daal ndax boo demee ci téere bi suñ Alaaji Mbàkke def muy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa xaaju ñaareel ba dañ ci fekk mu wax ni dafa am soxna soo xamante ni ca njaareem dafa faatu woon sëriñ bi woo sëñ Mbàkke Buso sëñ Alaaji sax day leeral ni sëñ Mbàkke Buso moom moo wax ni moom moo nettali xissa bi sëñ Mbàkke Buso sëriñ bi waajal loo ko soxna si ñu koy waajal ngir denc ko ci armeel yi ñu yónni kenn càngaay li ñu ko war a sànge mu dem ndaw la yéex lool sëriñ bi yónneewaat ndaw la ñëwagul sëriñ bi daal di yónneewaat neneen nañ ko suul noonu ñu daal di jël soxna sa daal di koy suul noonu biñ ko suulee noonu sëñ Mbàkke Buso nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko xanaa jaaxle ngeen ci li ma def loolu mu ne ko waaw mu ne ko soxna si waa àjjana de ñoo ko yàkkamti lool ma laaj ñu ne ma doomam daa wattu woon xasida gi ñuy wax midaad yi te neen sëñ Mbàkke Buso nee na man maa ngi foogoon ni soxna si xëy na ñaawteef yi mu daa def moo tax sëñ Tuubaa ne nañ ko suul noonu ndax ku bari woon ay ñaawteef la waaye sëriñ bi ne ko waa aljana ñoo ko yàkkamti moo tax maye nañ ko denc loolu nañ ko denc noonu daa di waxaat ci ginnaaw ne sëriñ Tuubaa wax na ni xasida ak midaad yi ku ko mokkal soo ko yëgeeg boo ko yëgul yëpp yow xaritu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga loolu ñun jàpp na dara mënaluñu ko lu dul xasida ndax sëñ Tuubaa daa mas a wax ne wax ñenn ci mag ñi ne leen ma wax leen li wutale xasida ak alxuraan ne leen alxuraan dafa mel ni fasu naaru góor wu am doole te kenn wulliwu ko mokkul boo ko waree mën naa jaar ak yow ci àll bi mën na laa dóor ci garab mën na laa daaneel mën naa def lu ne ak yow waaye nee na xasida aw fas la wu am doole woo xam dañ koo wulli ba mu mokk boo ko waree ci yoon lay jaar ak yow te dégg naa ci waxtaanu sëñ Yuusu Ndaw mu wax ni xasida sëriñ bi fonkoon na ko fonk goo xam ni maanaam képp ku koy jàng rek da ngay gis ni mu lay wuutaleeg ñu baree bari nga xam ni boo koy jàng xasida da lay wuutaleeg ñu bari ma fàttali tuuti ne bu ma nee jàng xasida ñu dellu ginnaaw xam ni sëñ Saliou ci boppam 1999 la yaakaar naa dafa mat a nettali benn xese na dafa am ñu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa ne ko taalibe yi dañuy yàq xasida yi rek ne ko xasida gii ñuy wax Mawaahibu dañ koy jàng di ko yàq rek nee na Sëriñ Tuubaa tontu ndaw la ne ko xasida yi fuñ koy yàqoo dara du fa yàqoo sëñ Saliou daal di wax ne xasida bu dee njanaaw ñi koy jàng ñoom ñooy laaf yi waaye ñi koy déglu ñooy dunq yi mu mel ni njanaaw mënta ñàkki laaf mënta ñàkki dunq kon day mel ni xasida mënta ñàkk ki koy jàng ak ki koy déglu léeg-léeg nit am ci cër daraja ci xasida daraja yoo xam ne ki koy jàng sax ci kaw di ko yëkkati du ko am ndax Abdourahman muy jàng xasida te bu nit ñi tàccuwul mu mer Abdourahman muy jàng xasida te bu nit ñi sarxollewul joxe àddiya mu mer bokkut ak Seex Mbàkke kan moo xam ni day déglu xasida yi di ko tuurloo xewal mu ciy yëg Sëriñ Tuubaa kooku mën naa amee ci loolu loo xam ne ki koy jàng sax du ko ci am kon day mel ni pas-pas bi ak teewluwaay bi rek moo ci am solo xasida bokk na ci li mën a yóbbu nit mooy da koy jox ak jub ndax Sëriñ Tuubaa da ne maanaam seere naa ci lu leer naññ ni maanaam képp ak njub ku koy sàkku ci sama xasida yi suñ borom dana la ko wan sahidtu ayaanan anna mawlaaya wahdahu bi xatti yuri man yabtaqi hadiyahu laqab seere su leer ni suñ yàlla mii kenn ci sama mbind lay wanee kuy sàkku njub ci la lay wanee yoon wa te ñu xam ni jub daanaka moo indi alxuraan moo tax alxuraan li ko gën a soxal ci nit mooy jub
alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin waaye jub ñëpp mënuñ koo def ndax dafa am lu yàlla waxoon ne safara moom dinaa ko feesal dell ak nit ak jinne kon bu ñëpp jubee kon waxam jooju day dàqu moo tax mu ne walaw sixna la ataynaa kulla nafsin hudeha walakin xaqal qawlu minni la am la anna jahannama minal jinnati wa naasi ajmain fokk ma dëggal wax ji ma waxoon ni dinaa feesal safara moo tax ñëpp duñ mën a jub waaye bu ñu neexoon ñu jubal ñëpp kon sëriñ bi bu nee xasida yi day joxe jub loolu yaakaar naa ne warees na caa daw jëm bu baax a baax a baax bi ci des mooy ngërëmal yàlla xasida da koy joxe ndax sëriñ bi dana ilaa xattiyal baaqi yaquudu ridaahu suñ borom daa wammat ngërëmam jëme ko ci samay xasida mu mel ni kon képp koo xamante ni da ngay sàkku ngërëmal yàlla boo ko seeti jee ci xasida ya da nga ko fay fekk te ngërëmal yàlla yombul li ko mën a defal nit mooy liggéeyal ku yàlla gërëm ba mu gërëm la ndax ngërëmal yàlla li gën a mën a yóbbu àjjana nit da cee moo ji li ci gën a efficace mooy liggéeyal waaju baax ku yàlla gërëm ba suñu borom ba mu gërëm la loolu mooy li waaj a defoon ci diggante Seydina Muusa ak ñooñ Firawna ña bañ ko ñettamalee sonal ko loolu wa jaa min aqsal madinati rajulun yasha qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya laa a'budu alladi fatarani wa ilayhi turja'un attaxizu min dunihi alihatan in yuridna rahmani bi durrin laa tuxni anni safaatuhum sayna wala yunqizun inni idan la fi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un qiil udxulil janna waa ji bi mu doxee diggante Moussa ak ñooñu xamal na leen yéen kii laaju leen dara dafa ñëw di leen wax te lim leen wax da ngeen ko war a gëm bu ngeen bu même bu demee ba waxul dëgg it fen wa du leen wàññi dara te bu waxee dëgg mu jariñ leen ah la ko ca yàlla fayee dana ko udxulil janna dugal àjjana moo tax waajana xaala yàlla ta xaw mi ya'lamuuna bi maa xafara li rabbi wa jaxalani minal mukramin ak kan neexoon gaañi xam li ma suñ borom jéggale ba dugal maa jën du dara lu dul feeñal waaju feeñal maanaam nit ku baax kon ku yàlla gërëm bu la gërëmee sa fay àjjana la ndax ba mu amee ca ba waaja ba mu amee ca loola ngërëm suñ borom da ko caa daal di tabal àjjana ci lu dul ay yeneen i jaamu kon xasida fi mu mën a dugal nit lu yéeme la ndax midaadi wa aqlaami la dallahi uzzimat la sëñ Tuubaa nee na sama daaj yi ak sama xalima ji lu ñu màggal la fa yàlla wali saana humrillahu an murisal xammi kon képp kuy jàng xasida war ngaa xam ni li ci am solo mooy nga sellal ko soo ko sellalee daraja yi yëpp mën nga ko am la ci am solo mooy kem noo jàppe Sëriñ Tuubaa rek fo noonu la lay fekk see moo tax képp kuy jàng xasida waroo koo jàng te doo yor laab boo koy jàng war nga koo jox àqam ju mat sëkk ndax sëñ Tuubaa kat waxoon na sëñ Masamba ne ko waxal fere yi ñu bàyyi bu ñuy jàng xasida yi ñu ciy sorxal ay kàddu ndax buñ koy jàngee malaaka yi dañuy teew te ku fa wax lu dul loolu mën nañ laa yóbbu sa fànta wala iyaazu billah kon xasida ki ko bind daa xam darajaam ndax nee na li ma am lépp moo ma ko may sëñ Tuubaa li mu am lépp xasida ko may comme xasida moo ko may nag moom xam na darajaam bu baax moo tax mu ne karaamati xattu yadi fii xidmatil mu ayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu moolil karami sama karaama daal mooy li ma bindal ci sama loxo di ci liggéey la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku ko mën a nettalil ak loo ko mën a nettalil comme ni ñu ko waxee woon rek lu mu rëy jàppe wu ko karaama moom li mu jàppe karaama mooy li mu way ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon tey bind bi dafa jëmoon ci mottali rek ci yenn ci njariñ yi nga xam ni moo jëmoon ci xasida ni mu mën a àggale nit ak fi mu ko mën a tollule ak njariñ yi ci aju
bu ëllëgee incha allah ñu indiwaat lenn ci ay melo ci kiy jàng xasida ak ni mu war a comporté woo ba pare dina leeral ci ay daaj yi nga xam ni ñun sëriñ bi daf ñu see tàggatoon ndax ku ne xam na ni sëñ Saliou moom ku fonk xasida yemalewu ko dara képp ko ko xam nga ni lu ne nit mën na koo def ci kanamam mu boole ko wax ay soxlaam ba mu des jàng xasida saa bu nit daajee ci kanamam noppeeti naa wax ak kenn donte président de la république moo ñëw ci kanamam sëñ bi du wax ak moom li fi xasida yi ñu jàng àggut kon am na daraja te dañuy wax ni mbir pour ngir nga xam ni darajaam fu mu toll da ngay xool ko am daraja nga xool nu mu ko jàppee fu mu ko teg rek nga foofu di nga fa mën a xamee darajay loolu man de damay wax ni bokk na ci li may nattee nit ku baax nit luñ ko coow ak luñ rëyal darajaam su ma gisee ni buñ dee jàng xasida ci kanamam du ko nangoo teewlu wala dégg ko ñàkk koo déglu la yemale su ma seetloo ci moom loolu kooku du ma ko yemale du ma gëm ne am na dara jàpp naa ni ku yàlla def ci yow toqub leer ci sa xol mbaa ak mbaax lu mu néew doo attan xasida buñ ko jàngee sa kaw kanam nga daan waaye xasida kum yëngalul rek dara daa nekkut ci yow waaye lu yëngal xaras di dégloo malaaka yi yenu xaras di yàlla di ci sant sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbég ci képp kuñ koy jàng sa kanam yëngalu la nga yemale wax jàng noppi wala nga bëgg sax ñu noppi far yow amoo dara ca yàlla loolu moom man ñeme naa ko waat kon nañu góorgóorlu ci xasida yi bu baax gën a fonk niñ koy jàngee xam naa ñu ngi tuub tey jéggalu bu baax te xam ni lépp lu ci jub rek ñoo xam ni ndimbalal sëriñ bi la ci wax ji lu ci dëngin ñoo xam ne suñu matadi la waaye bëgg nañoo bëgg nañoo xam lu baax tey sàkk ku ci am loo ko gën a leeret nga ñu koy baaxee te xam ne ñun ñëpp a fa yem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.